jigéen yuy tukki ci Dakar ba fépp ci àdduna bi. podcast bi ñu ngi ko defee studio ëppukaay. ñetteelu épisode bi mooy. jël gaal wala déet. Ça fait combien de fois j'ai déposé le visa? ñaata yoon laa déposé fii visa Maroc pour dem Europe si yoon bu légal waaye nanguñu ma jox visa loolu lu muy tekki mooy dañ lay pousse nga dem jël gaal te booy jéem a jël gaal gi di dee. Dans la mer. Essaye de traverser, tu vas mourir. bés boo décidé tukki jot na nga xam fi ngay jaar bu dee am nga ay kayit yu jaar yoon te am nga visa wu dëkk bi ngay dem dara du des lu dul nga jël avion waaye boo bëggee dem Europe am visa dafay jafe moo tax yenn tukkikat di tukki si lu jaarul yoon di jël ay gaal di dugg Espagne ñeneen tamit dañuy tànn yeneen dëkk yu ñu mën a dem sans am visa comme Maroc. ci épisode bi dinañ déglu Rama bi dund ay at ci bët gànnaaru Maroc jëm na fa dugg Europe lu bari yoon ci yoonu ndox mi cawarteem bi mu am ci xeex politique européenne ci wàllum tëj gi ñuy tëj seen frontières yi Rama bokk na ci réseau Alarmophone bi nekk réseau bañkat yi jéem a moytu ñàkkum bakkan gu bari gi nekk ci géej gi moo tax ñuy taxaw tembere ak seen téléphone ci gaalu tukkikat yi lee ngir suñuy jànkonteeg ay jafe-jafe ci géej gi dinañ déglu tamit Fama benn taskatu xibaar bu tukki woon Maroc foofu mu liggéey ñaari at ci benn centre d'appel ca Casablanca balaa muy ñibbi ci Sénégal ngir taxawu yaayam mi feebaroon ci mujjanteel bi dinañ déglu Fatou mi tukki diggante Mauritanie ak Maroc foofu mu jéemee dugg Espagne lu bari yoon. Il y a beaucoup de femmes qui essayent de traverser la mer en fait. Il y a beaucoup de copines qui sont décédées. am na jigéen yu bari yuy jël gaal gi. am naa ay xarit yu ci dee ak ñu bari ñu réussir rëcc man mii jigéen laa waaye jéem naa jàll lu bari yoon juróom benn yoon dañ koy waajal suñu biir pour jënd Zodiac wetu géej après moom la ñuy yóbbu ci géej gi man réussiroon naa dem ba gis lampe Espagne yi nii ma foogoon ni sax jàll naa. Les places comme ça je pensais que j'ai réussi même j'étais en joie que je suis déjà traversée. Donc la marine royale. ci la marine royale bi ñëw sama ginnaaw mu mel ni sama àdduna dafa tukki essayé naa woon jàll ci Wuta tamit réussiroon naa sax jàll ci Wuta waaye police civile yi ñoo ñu delloowaat foofu sax dañ ma tiré woon cicatrice bi ngeen di gis ay balles plastiques la ñu doon tiré. Mais la Guardia civile m'a fait retourner. C'est là-bas que même on m'avait tiré ça, la tache là que vous voyez. Vous voyez, on nous tirait des balles plastiques. J'ai eu une proposition comme ça quand j'étais là-bas. Il y a une copine qui m'a demandé de rassembler de l'argent. amoon na proposition bu mel noonu bi ma nekkee foofu amoon sama benn xarit bu ma waxoon ma dajale xaalis bu bari pour dem France waaye man sawaruma ci woon déjà lu tax ma tànn Maroc ndax Maroc ak Sénégal ay dëkk yu xaritoo lañ soxlawoo visa pour dem fa dem France ak Espagne moo gën a jafe Europe daal ci gàttal visa européen dafa xaw a jafe Maroc moo gën a yomb ci man te tamit dëkk jullit la. dëkk la boo xam ne kii sos suñu tarixa Tidiane bii di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif foofu lañ ko denc kon pour man foofu arrangé na ma. C'était bien. Alors une fois que. donc bi ma yegsee la ma sama benn xarit wax ni kenn ci ay xaritam dafa dajale xaalisam yépp dem France. rassembler tout son argent et elle était partie en France mais je lui dis. ma ni ko man loolu sawaruma ci. sooy soog a dem France dañ lay jox visa pour séjour bu gàtt man gisuma sama bopp foofu. vois pas rester là-bas on me donne par exemple. suñu ma joxoon visa bu ñetti weer man ma toog foofu ba faw duma am kayit te duma xam kañ lay ñibbi Sénégal man xalaatuma sax def loolu. quand même. je pouvais. mënoon naa laaj ci visa fii Maroc mën na nekk waaye man li ma bëggul mooy nekk France sans am kayit. te duma xam kañ laa ñibbi Sénégal te ma bàyyi fa sama doom bu jigéen ak sama yaay man dama bëgg moom sama bopp ma ñibbi sama dëkk saa yu ma ko bëggee. Au Sénégal, en 2004 ou 2005, il y avait le phénomène Barça-Barsak. Sénégal, en 2004 ou 2005, amoon na phénomène bu ñu tuddee woon Barça wala Barsak. Sama benn cousin dafa ñëw di ma proposer pour ma jël gaal.
mu ñëw nee ma Fama dama la soxla pour ñu waxtaan mi ngi dëkkoon fu sori ma ni ko lan la mu ne ma am na benn xaritam bu yóbbuwaate Espagne jamono yooyu su ma juumul pass bi 400 000 la woon daf lay yóbbu Barcelone wóor na ma laaj ko lu tax nga xalaat ma si mu ne ma ndax Fama yow bañkat nga su vacances yi jotee ñëppay dem noppalu waaye yow da ngay dem liggéey même si biir année scolaire bi da ngay liggéey ak sa jaay bi alors que xale bu ndaw nga. alors que tu es très jeune etc etc. je dis ah d'accord merci pour les compliments. ma ni ko jërëjëf si tàgg bi xam naa ni bañkat laa est-ce que dangaa gis ni dafa am lu ma soxla mu ne ma mais Fama saa su ne dañuy soxla xaalis te yow soo demee Espagne da nga siy génn ndax xeexkat nga. tu vas exceller parce que toi tu es une battante. je lui dis mais toi. ma ni ko waaye yow tamit soxla nga xaalis am nga jabar am nga ay doom est-ce que yow di nga jël gaal gi mu ne déedéet man léegi père de famille la ma ni ko léegi man bëgguma nekk mère de famille da nga bëgg ma dem jël gaal dee si géej gi duma mës a am jëkkër duma mës a am doom loolu nga bëgg mu ne ma déedéet du loolu ma ni ko lan la ma ni ko ndax yow ki la yónnee daf la wutloo ay nit pour nga am si xaalis rek sa xel dem si man yow bëggoo ma duma jël gaal te duma ko digal kenn te bi may proposé loolu jamono 2004 la. mais quand même tu m'aimes pas hein? Tu m'aimes pas. Je vais pas prendre la pirogue et je vais pas le conseiller à quelqu'un sérieusement. Et il m'a proposé ça, c'était en 2004. waaw lu taxoon ma jóge Sénégal mooy boobu maa ngi nekk jeune fille am doom xam nga sama famille seen loxo jotu seen ginnaaw ba pare maa ngi sonnoon aw ma liggéey xam nga aw ma lu ma yoree sama doom ma ne pourquoi pas sama mag mu ngi Mauritanie naa dem fekk ko foofu après ci laa dégganteeg moom ci laa ñëwee Mauritanie c'était en 2004 bi ma ñëwee ma nekk si moom di liggéey 2004 2005 mais 2006 laa njëkk a dugg gaal mais bi ma jógee Sénégal di ñëw Mauritanie amoon intention dugg ci gaal dama ñëwoon pour liggéey rek sama xel nekkul woon ci jàll fenn wala dem feneen sama xel mi ngi woon si ñëw am fi liggéey mën a jàppale sama doom ji ma bàyyi ginnaaw ak sama yaay mais bi ma ñëwee 2005 ma gis gars yi di teg ay gaal di dem ma ne pourquoi pas ma essayé ci laa essayé mais début 2006 la ci laa njëkk a dugg gaal mu échec bi mu échecgee ma essayé waat mu échec ma bàyyiwaat affaire yi ba nu ma fa amee jëkkër marié dem Maroc bi ma demaatee Maroc nag ci laa jël dëgg clandestin bi parce que Maroc clandestin naa fa lu mat 5 ans bu ko ëppul. yaakaar naa li ma dund sama àdduna ak fi ma jaar fépp ci wàllum clandestin yaakaar naa ne amatuma lu may ragal wala lu may tiit parce que man am naa ci façon jaar bu ne. donc gisuma loo xamante ne nii mën na ma jaaxal si clandestin wala ma ci tiit wala ma ci ragal dee moom yàlla moo ko yoree géej gi ku fi war a jaar da nga fi jaar ku fi yàlla tudd sa des ci ndox mi tamit ala kulli àllin da nga fi des suñu borom moom ay mbiram kenn xamul yàlla rek a xam donc ku ne ak sa destin quoi ku ne ak sa destin te man dama gëm ni su ma gisee dinaa dem te su ma demee damay dugg affaire yi gëm-gëm la rek li tubaab di wax naan tant que y a la vie y a l'espoir man foofu laa ko teg nit ki boo gëmee benn affaire bëgg ko bul gestu sa ginnaaw bul xaddi boo ko gëmee suñu borom dala ciy fekk si. yéen a ngi jóge déglu ñetteel ci juróom-ñaari épisode yi nekk ci série jigéen yuy tukki ci Dakar ba fépp ci àdduna bi. podcast bi ñu ngi ko defee studio ëppukaay lëkkaloo ak fondation Enrich Bol Sénégal. ñu ngi jaajëfal sunu seede yi di Fama Rama ak Fatou épisode bi ci topp mooy GPI.